yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf yore sa paanu yambu jël jëñax ci sagron lal denc ko fa bu nuppi di lijjanti kopp yambu jàmbur journal La Tribune nee nañu moom la Macky Sall di def ubbil yéene kaay bi keroog bi ko syndicat yi seetee doon ko jox seeni cahier de doléance la mu ne woon ca ndajama maire bu fi def lu waroo ak li règlement be code bi santaane dinañu la folli yéene kaay bi nee nañu xanaa bi muy wax loolee moom Macky Sall dafa fàtte woon tooxi doon ak tojaanga yu rëy yi am ci ak nguuram nekk ci nguuram la ñu gis ay nit ñu taqal ba ñu taq ripp ci scandale bu am ca Prodac te mujj ñu ak ñoom fenn fu dul jox leen ay cër yu gën a kawe ci réew mi moom njiit réew mi ba muy menacé ak di dànkaafu meerum Dakaaru Barthélémy Dias gisul ni ci jamono jooje bari na ay scandale yu corps de contrôle yi ci réew mi feeñal te ba léegi mujj ñu fenn rapportu IGE yaa ngi fi rapportu OFNAC yaa ngi fi rapportu CENTIF yaa ngi fi ñii ci tudd ñoo ngi fi te ba léegi tribune nee nañu li fi ne woon jugu fi ñu juge fa dem ci Sud Quotidien mi ñu xëy xamal ne waxam jooje moom Macky Sall bari na ay réeroo ci kawi kàddu yu mu jur Abbas Fall mi premier adjoint meerum Dakar di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne moom Macky Sall kenn la dul folli Birahim Seck bu Forum Civil ne ñu ca wet ga violé ay loi mënu te weesu bàyyi directeur général ARMP ca bopp ARMP violé ay loi cim réew mënu te weesu bàyyi Doudou Ndir muy wéy di jiite commission électorale nationale autonome ba léegi porte-parole LD di Moussa Sarr xamal waa Sud Quotidien ne Macky Sall li mu wax du ay menaces ay rappel la def ngir nit ñi respecté loi yi docteur Malick Diop bu AFP ne ko te sax day baax bu ñu falee ay nit yees dénk leen ay collectivité territoriale ñu leen di fàttali règle yi ñu war a doxee ñu dox dem ci Vox Populi fekkaat fa premier adjoint meerum Dakar di Abbas Fall journal bi nañu Abbas ma ngay défier Macky Sall nee na kenn du fi foll kenn fi ñu nekk nii kay sax folleeku la ñuy lijjanti moo gën a jekk moo gën a jaadu te moo gën a yomb 2024 la ñuy xaar askan wi def signature finale ñu folli la ki ñu bari jàpp ne moom waxi Macky Sall ji di Barthélémy Dias Vox Populi nee nañu tey ji la fas yéene tontu Macky Sall ab conférence de presse di jaanu taskatu xabaar yi la fas yéene bés bi le jour nañu cay Macky Sall ak Barthélémy Dias impossible entente ñoom ñaar sawar ak caas lañu ak déggoo mënu ci am ci seen biir journal L'Info nañu moom kay defante ba tàmbali na ci seen diggante Barthélémy Dias dafa gis boppam ci waxi Macky Sall ji ba tax mu ne da koy tontu ñeneen ñu toll ci tontonteeg defante di Souleymane Teliko ak Madiambal Diagne Source A nee nañu seen cool yi procureur général dugg na ci Le Quotidien nañu juge Souleymane Teliko dañu ko convoqué woon démb moom ak Madiambal Diagne ca chambre civile commerciale bu Cour suprême Madiambal demoon na waaye Teliko teewu fa woon juróom-benni avocat ñoo ko fa teewaloon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai Le Quotidien nee nañu ca la ñuy xam lu Cour suprême dogal ci mbir mi mbir meneen mu di élection législative yi ak dépôt parrainage yi Direct News mi ngi ñuy xibaar ne waa Benno Bokk Yaakaar déposé nañu seeni parrainage démb Source A ne ko Aminata Touré ak Benoît Sambou ñoo ko yóbbu woon liste sub 55 328 parrain la ñu joxe ci turu parti socialiste ci turu AFP ak ci turu APR journal Les Échos wax ñu ne état major politique yi ñoo ngi seen bopp bu baax a baax ngir waajal wote député yi waa Benno Bokk Yaakaar déposé nañu seeni parrainage démb ñoom nag ñoo ñi njëkk a déposé waaye Yewwi Askan Wi joxe seenu caution ba nuppi di waajal seeni investiture waa Wallu Sénégal ñoom fexe nañu ba lonki transporteur bii di Alassane Ndoye ngir ànd ak moom ci législatif yi li ñu doon jëm ak doon ko xaar mu di ànd bu Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ngir taxawal coalition bu mag yéenekaay bi nee nañu dafa lajj mujjuta sotti lu sotti am borom réew mi di Macky Sall L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne commandé na ay ngànnaay yu bare bari milliards yu takku la génne ngir wutal ci l'armée bi ay gilet pare-balles ay patrouille ak i avion jël avion dem aji màkk la Sénégal nee nañu du yomb ren ji kilifa yu Arabie Saoudite di ñoo laxas jaan ci aji màkk gi ubbil yéenekaay bi 4 millions 200 mille di ñeenti millions yu teg ñeent fukki junni la Sénégal nee nañu mooy njëgu package bi ren ngir aji ji màkk nee nañu it mag mu ëppal juróom-benn fukki ak juróom maanaam 65 ans du dugg màkk sori na nañu dem Tivaouane Peulh ànd ak Libération mi xëyaat tey ci soxna Marème War mi ñu fekkoon mu faatu këram keroog korité autopsie bi ñu def ci ab néewam yéenekaay bi nee nañu dëggal na yu yéeme te doy waar yu am ci faatuk Marème War tolloon ci juróom-benn fukket Libération nee nañu autopsie ba wane ne dañu ko sàkku ay yoon laata ñu koy faat